C'est une petite galée All Stars saison 2. TCL par Homo Group. C'est une petite galée All Stars saison 2. TCL par Homo Group. TCL par Homo Group. Ah, en plus elle est très légère.
Merci beaucoup, Justine. ayca yéen a aye ñoo aye Samira waaw ba nañu dem xooli waa VAR ayca ñu te dem ñëwaat léegi yeggali. Peter Cole gën maan xumaan yeah noo gisee kii suñu élément bi. yeah ok waaw Justine exactement tamit je pense que bokk na ci candidat yi nga xamante ni foo ñu bàyyi leen xel bu baax parce que way na si temps bi way na ak justesse et malgré le fait que morceau bi am na rythme lépp waaye terewul way na ko teg na ko fi mu ko war a tegee donc félicitations à Justine waaw. merci beaucoup gën maan Peter Cole noo gisee Justine. Oui, félicitations Justine, tu as assuré. Mais je vais toujours le dire, chaque fois quand on fait l'animation, quand tu finis de danser, quand tu reviens sur le chant, fais attention, il y a juste un moment où ça tremble un peu. Mais sinon, félicitations. ayca Ami Collé noo gisee Justine bu Mboro. waa Justine moom macha allah mën na way mais na affaire yi juste rek macha allah bu affaire yi juste rek ngeen bàyyi xel ci li ngeen di way rek lépp day baax incha allah. ayca Samira Justine waaw. kaay Justine. waxal ak say mbokk di nga wax ak say fans xanaa. waxal ak waa Mboro neel bu ñuy voté nañu sànni légume bu leen neexee chou bu leen neexee carotte nañ sànni lu leen neex waxal ak say xarit. salaamaaleykum d'abord yéen ñi toog fii maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu sama papa ak sama yaay di leen wax ni namm naa leen trop donc di wax waa Mboro képp kuy fan sa Justine maanaam àddina bi yëpp ngeen votel ma au 88 628 20 40 numéro 1. ayca mu ngi noonu. téléphone bari no way te seedoon na leen mani téléphone bari na waaye te seel raw na leen depuis 40 ans te seel yaa fi ne téléphone bi rafet